maa ngi jàpp ne ñépp xam nañ sayidul istixfaar am déet nañ ci waxtaan tuuti. allahumma anta rabbi laa ilaha illa ant xalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastataat auzu bika min sharri ma sanaat abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi zambi faghfirli fa innahu la yaghfiru zunuba illa anta. nañ ko jàngandoo. istixfaar moo ngi tekki di wax astaghfirullah. lii mooy istixfaar. astaghfirullah al azim, astaghfirullah al azim wa atubu ilayka. waaye lu tax bu gudd bi zikr bu ma njëkk a jàng ñu koy woowee sayidul istixfaar. sayidul istixfaar mu ngi tekki njiitu istixfaar, chefu istixfaar. boo leen bëggee def istixfaar xam leen ne lii mooy istixfaar bu njëkk. lu jara xool ci sayidul istixfaar bi dañ ñoo digal ñu koy wax ak yeneen askaar suba ak ngoon. lu dëgg. léegi lan moo wuutee sayidul istixfaar ak yeneen istixfaar yi? ndax ci biir sayidul istixfaar sax dinañ fa fekk faghfirli, yaa allah baal ma. lii tamit istixfaar la, yaa allah baal ma. lu leen wuutee mooy sayidul istixfaar dafa am ñaari mbir. bu njëkk bi dañuy sant yàlla, te ñaareel bi dañuy nangu sunuy njuumte ci kanamu yàlla. te loolu la yàlla bëgg. kon ab jaam dafa war a di sant yàlla subhaanahu wa taala. looloo tax sant yàlla ba pare soo ko def ay ñaan nekk sunna. kon bu njëkk bi sant yàlla, gannaaw loolu ñu nangu sunuy njuumte kanamu yàlla subhaanahu wa taala. du dëgg. allahumma anta rabbi, lii sant yàlla la. laa ilaha illa anta, lii tamit sant yàlla la. xalaqtani, beneen sant yàlla. du dëgg. wa ana abduka, fii nag dañuy dëggal sa jaam laa yàlla. wa ana ala ahdika wa'dika, maa ngi ci li nga ma sant ak li nga ma dig. dañuy dëggal lii tamit. mastataat, ci ni ma ko mënee yàlla. maa ngi nangu ni amuma benn doole ci li nga def. kon dañuy wax ci ni ma ko mënee yàlla. mastataat. sunu paree ñu wax a'uuzu bika min sharri ma sanaat, maa ngi wut kaaraange ci yow ci bonu njumte yu may def. fii nii ñoo ngi nangu sunuy njumte ci kanamu yàlla. ñoo ngi sant yàlla waaye ñoo ngi nangu waale sunuy njumte. ñu ngi koy tekki ci baat bii di topp. abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi zambi. yàlla, nangu naa ci lu ma dellu ci yow ak xéewal yi nga ma jox yépp, waaye maa ngi nangu tamit samay njumte yépp. danga ma jox ay neema, ay xéewal, waaye ma fay la ko ak ay njumte. kon lii mooy ñaari mbiru sayidul istixfaar, sant ak nangu. sunu paree ñu tëj ko ak faghfirli, baal ma. lii mooy lu tax zikr bii ñu tuddee ko sayidul istixfaar.